mbokk yi nuyuwaat leen siyaar leen jaajëfal leen bégg leen bu baax a baax fii ñu baaxoo di waxtaanee ak yéen ci Grand Théâtre waa émission bi nag ma koy defee sama biir kër sama dëkk benn dëkk ñaari gaar muy Thiès sama biir kër Daaru Salaam sama koñ nga xam ne neex naa dunde neex naa deewe waa tey nag may waxtaan ak yéen ci kàddu kilifa ci ban thème la ñu jëm maanaam jabaru moodu moodu yi nañu góorgóorlu nañu fonk seen jëkkër yi parce que tukki dafa metti nit ki tukki nga koy tongu ay histoire fii la ñuy toog di ko jokkulante ci whatsapp beeg appel yeeg fu ne mais loolu pour lan la boo ci waxee nag nga gis ko ci ne man moom damaa ñëg mais bëgg naa cee génn pour lan la dimbalil sa jëkkër fi mu nekk xelam mën a ubbeeku xelam dal parce que ki dem wuti yow mi nekk fii yaa ko mën a dooleel li ñuy wax ne ki ci naaj bi ki ci kër gi moo ko mën a may doole nekkal ma ci naaj bi ma nekkal la ci kër gi mais gis naa fi ñoo xam ne tur bi day commencé a jeexe caam yooyu nañ góorgóorlu ñooñu nañ góorgóorlu bu baax a baax àdduna amul solo fii àdduna amul solo nañ góorgóorlu bu baax ndax li ñuy wax ni lépp day jeex na xar lekk ñax nit lekk xar suuf lekk nit après match bi day tas ñu ñëpp ñu def ay jaaruwaay la nañu rafetal diggante yi moodu moodu yi fonk seen jabar yi jabaru moodu moodu yi tamit nañ góorgóorlu xam ne nit amul lu dul jëkkëram rawatina jëkkër joo xam ne dalaa sori te kenn taxu koo dem ku dul yéen lu mu am ci yéen la koy indi yow yaa ngi tëdd fu nooy yow jabar ji lekk ba suur naan ba màndi génn gonflé wu ni man jabaru moodu moodu laa sa jëkkër xamoo lu muy dund xamoo fu muy fanaan bari na moodu moodu yoo xam ay carton la ñuy lal di ci tëdd boo xoolee ba ñuy def ak yéen appel vidéo sax duñ bëgg a wane fi ñu tëdd dañuy wéeru ci benn miir nii rek pour di leen lëre mais yërëm leen ñooñu waaye yéen tamit yërëm leen seen jëkkër yi moodu moodu yu góorgóorlu leen yéen tamit mu ngi noonu te wàññi appel yu bari nag xuloo bi yëpp nag appel yu bari la rek ay ligne ngeen di dugg tararara xuloo da ci mujj juddu rek yàlla mi am jàmm yàlla nañu yàlla defal jàmm jërë ngeen jëf merci beaucoup